hello yéen ñii suñu mbokk internet Baol Production maa ngi leen di nuyu yéen ñii doog a dabe tamit maa ngi leen di nuyu di leen ñaan saa ngeen seetaanate suñu vidéo ba pare ngeen bës abonné te bu leen fàtte mukk cloche bi di suuf ndax moo leen di permettre vidéo bu ñu dugal ngeen dëkk cee jot bye bye. Boulangerie, pâtisserie, fast-food, pizzeria et traiteur waa kër Serigne Abdoul Karim Mbacké au pain doré ak Guédiawaye Wakhinane Nimzatt ñoo leen di may seen sketch kooru banlieue. namula moo tax ma ne xuj nañ doxantu ndànk dem gaale moom taa toog. dégg nga lii voilà. ak kooku dàq tool waxtaan. ok dañoo war a dàq tool. waaw waxuma loolu yow fi nga nekk. yaa ne. ka moom sa jëkkër wala yow. ma ne sama jëkkër. kii yab na la de kii pulaay la defal pulaay. yow da ngaa baagaloo yow. non xasuma la de. yow xoolal li ma la wax. da ngaa baagaloo jigéen moom moo pulaay. fu ma doon jigéen góor bu ma takk appartement meublé man dinaa toog. ma ne daal loo fa muñul doo ko fa fekk. man mënuma talal sama tànk yi xuj waxal. yii yow bàyyi. ah tàllalal booy tàllal dem. xoolal kii da la war a wax dëgg te waxuloo dëgg gis nga fii dafa xat yow dina takk dugal la fii nga toog fii yow instant pour yow da nga aisé wu nii quoi. maa ngi à l'aise sant yaa ngi yàlla. xam lii lañ am ne ñàkk lu mu wax. dama bëgg nga wax ak kii lan la wax si yoon bi. nettali nag bàyyi ma nga naan man doon wax mel ni dañ ko man rek dama fàtte kii ñu doon ñëw leen dee maat yi la bis xajul suñu diggante. déggoo ma dama koy wax rek na fa beneen néeg parce que man damay bëgg di fi ñëw. xam laa bëgg beneen néeg bi duñu xam laa arrangé. bëgg ñu ñaañe dañoo wét moom tey nee na yaay dafa génn xaw ma dafay sama jëkkër a ngi woote. yéen leen sama kër balaa muy ñëw. yooyu wuyul kii te ko dama am ay gan mën a indaale ay ginaar coupé ba dama lay wax waaw. dama ne ñu ñett xam nga ñu ñett lañ ñoo bëgg nga ñëw ñeenteel ñi nga am looloo loolu man maa ngi am looloo loolu parce que man xam nga ne fan laay dund. yoo xam nga loolu. waaw loolu xam naa ko sa deret la. dama ba bëgg sama na sëy lu ma koy def. gis nga ñun xam nga tax suñu xaalis dajaloo ñun dañuy am xaalis de maanaam xaalis fan moo mel noonu dajaloo mais nangu na yàlla loolu ñu natoo mais doo bëgg nga ñëw nekk si ñun di am looloo loolu. bëggoon nga toog fu xat fi yow fu ma toogee da ngay xamoon naa ne amoo jom te yow amoo benn jom ndeket. doo changé ba tey yaa ngi la nga meloon. jom moom am na ku yow kii changé wul ba tey. ngeen ànd ak moom ba tey. yow yow si nga bokkoon si. am na la dëgg nag man. merci. yéen ñii nag moom da nga indi sa bopp corona Covid 19 ñaari feebar yooyu ngay boole sa bopp. corona te jaru ko. ñëw xoolal kii xool ko wax la ak moom. ah man kay wax naa ne yow yow. xam nga yow man. boo ko ragalee ba ragalu ma ko de. yéen la bëggoon. waaw jóg leen ñibbi jóg leen ñibbi. ñu ngi dàq ñu dàq. waaw dugg wuy ne ko da nga may gan muy indi ginnaaw. buñ jógee fi tamit si kër lañuy dellu wala si mbedd si ñoom dañuy wër rek ñun moom mooy loolu. mais dama bëgg dugal ci sa bopp daal laa lay wax man. merci sa waa ji. teel a xool noo koy def. man xoolal li ma jas neer tey. jaxas bu am doole laa ci laaw. ma liggéey la de. ah ñëw. te xool sa mètre 2500. te mu mënoo de boo gisoon maman. ko jëlee sa bëccëg. lii fukki jaay la Colobane benn 1500 lay jar. waaw 20h mi ngi jot jóg leen ñibbi 20h ñu ngi nootu timis 20h jot na jóg leen. yow ndogooguñ 20h di jot. est-ce que yow doo ñëw ñu ñibbi. fu ngeen di ndogoo jóg leen ñibbi. fu ngeen di ndogoo ñu génn 20h. kon ñu ndog. xam nga ràcc. xaaral ma tëdd nii sax moom. boo fekkee am na ndog nga dem yekkal ñu loolu. dem ngaa jox 5000 fii dinañu ray de. 5000 bu guddee naa làqu ma la olof làqu ma la am. yow mami lu ma la waxoon yow taxawaalu kër yi naa fekk yi nga xam ne ci bopp koñ bi lañu nekk di wër duul rek nga mën a leen si wala yow jóg. ñii samay xarit lañ. xam nga naa loolu sama xarit dama war a jënd yàgg nañoo moom de. sëy rek mooy tax la góor ñëwal góor nañ sax wala waa góor wala ji léegi ma xool naa góor wala góor la. mais kon li nga doon noonu laa doon rek wax ji jeex de. li nga doon noonu laa doon. ma ne sama bëri jóg leen ñii samay xarit lañ. ma ne ba tey doogay ñëw dañ maa seet si. kii suñu xarit la démb la tey doog ak suba. yow ñàkk fayda moo tax ngay xaritoo ak ay jigéen bu ñu ma sama xarit ñàkk fayda suñu waay bay bëgg a dee. ñii lañ génn am kër gi
saaga yow kii manque na yow laa wax yow laay waxal ñi waaw taxawal nii yow jox ñu respect nga mel bañ a dugub loolu taxaw si taxawal ñi man Sénégal laa nekk wala fan laa nekk indi woo ñu fi yaa ngi Sénégal góor waxal ak moom non man ay góor yuy xas comme ay bañ a dugub wala man lan laa gis yow liggéey moo tax nga ñàkk fayda yow boo bëggoon sëy di nga ànd ak genre yi nii ñi am ay caapataat lañ suñu nga ko fekk bëgg da nga fàtte grand place yaa nekkoon suñu 5e personne bi léegi nga mel nii léegi la yow gisuma sax jàpp dama lu bon damay dem jàpp la julli ay góor jigéen mooy tax est-ce que tamit doo dem ñu ñibbi yéen ñi ñàkk fa yow da ngay dem jàpp man da ngay dem jàpp non intéressé wu la di nga ñu woo nañ dem suba ngeen jàpp seen lii di mel ne waay fi toog man ëppoo ma doole gënoo maa bàyyi seen magasin bagage bii ngay yor dem leen naa ko lijjanti dem leen bu ko dóoraat kaay kii waaye dama fi daal xiiboon nag dangaa xam ne xiiboon na ba tax nga koy doon muy ragal mel ni kuy ñëw parce que ba xiiboon na naa leen woo yow xam nga naa maa dinaa leen yow da ngay jabaate nga naan ma yow genre nit yi mooy yéen sax laal ma waaye dimbali ma nga am laal ma ngay def bopp bon bi nga am ay laal jaajëf yéen ñi abonné Banlieue Production bul fàtte activer cloche bi pour jot notification su la vidéo bi neexee bësal j'aime